asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ayol ixwa ñu ñëwaat ak yéen si suñu fukkeelu tomb ak juróom-benn tombeeg fukkeelu fan ak juróom-benn ci weeru koor ñëw si xadis bi nga xam ne Abu Hurayra radiallahu anhu moo ko nettali mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha taala qaal man aada li waliyan faqad aadantuhu bilxarb وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها وإن سألني أعطيته ولن استعاذني لأعيذنه رواه البخاري mbokk julli ji ñu ñëw yéen xadis bi nga xam ne Abu Hurayra moo ko nettali mu julee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne borom yàlla subhanahu wa taala moo wax ne kem ku noonoo koo xam ne si ne nii dafa féete sama féete la na xam ne déclaré na ma guerre yàlla nag moom képp ku ko déclaré guerre da ngay xam ne da ngay daal di perte ne moom mooy ki nga xam moom mooy borom kattan gu matale gi kon nag nee na koo xam si ne nii moo noonoo ak wala yoom koo xam dafa féeteeg moom kooku de déclaré na ko li nga xam si ne moom mooy guerre ñu ne nag ñi nga xam ne ñooy wala yàlla yi mooy ñi nga xam ne dañuy taxaw ci ay santaaneem di ko sellal yàlla gërëm leen ne ñi nga xam si ne ñooy féetee ak moom yàlla subhanahu wa taala ñoom duñu ragal duñu jàq mooy ñi nga xam ne dañu gëm yàlla dëgg-dëgg gëm yàlla ba pare ñu ragal ko ponk bu njëkk nag ci li nga xam mooy wali yàlla ku féete yàlla mooy koo xam ne dafa gëm yàlla ba pare ragal ko day gëm yàlla ba pare ragal yàlla nit ki nag bu gëmee yàlla ragal ko mooy day taxaw ci ay santaaneem jëfe bàyyi ay tereem jëfe gi muy jëfee ay santaane nag mu sellal ko te yàlla dong tax kon loolu yàlla nañ ci yàlla boole ñi gën ci ñi nga xam ñooy wali yàlla yi nag mooy yonenti yàlla yi ñi nga xam ñoom ne yàlla yónni ñu nekk ñoo xam ne yàlla da leen aar da leen fekk ci ay tolof-tolof ci ay njuumte ñooñu ñooy ñi nga xam si ñoo gën ci wali yàlla yi saxaaba yi daal ci topp ñi nga xam si ne ñoo gëm yàlla di jëfe ay santaaneem jëfe sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne ñëw ci ginnaaw saxaaba yi ñooñu topp ci loolu day continuer ba suñu jamonoy tey li nga xam si ne nag nit mooy tax mu nekk dëgg-dëgg wali yàlla mooy koo xam ne ñu ko wax tàmbali day gëm yàlla dëgg-dëgg gëm yàlla ragal ko dëgg-dëgg ragal ko ba pare na topp sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk ci yoonu njub bi ne coow kon ñooñu yàlla nañ ci yàlla boole yàlla nag mu ne ñi nga xam si ñoom ñooy ay waliyam képp koo xam ne noonu ak ñoom na xam ne déclaré na yàlla guerre yàlla dañoo xamal ne jaamam bi du ko jéem a jege pour jege ko moom yàlla ci loo xam moom la gën a yàlla moom la yàlla gën a bëgg ci li nga xam si moom la farataal suñu kaw kon ki nga xam si mooy waliyu yàlla bu fekkee ne dafa bëgg a jege borom bi yàlla subhanahu wa taala li muy njëkkee mooy taxaw ci ay santaaneem ci farata yi loolu mooy priorité waaye ne damaa bëgg a nekk waliyu yàlla ne man li may yittewoo rek mooy sikkar rek suba ak ngoon guddi ak bëccëg waaye farata yàlla teg nga sàggane ko loolu njuumte gu rëy rëy la jëf yi gën nag ci nga xamoon ne jëfal borom bi yàlla subhanahu wa taala mooy yi mu farataal ci ñun ñu koy joxe comme ni mu ko bëggee jaare ko sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te loolu bi ci jiitu ci jëf yi mooy julli ngir yàlla moo ne wasjud waqtarib sujjatal bu ko defee nga jege sa borom subhanahu wa taala ba tey yonent bi alayhi salaam ne jaam bi fi muy gën a jege boromam yàlla subhanahu wa taala mooy bu sujjootee aqrab ma yakunu al abdu min rabbihi wa huwa sajid kon daal ñu xam ne pour jege borom yàlla subhanahu wa taala bokk ci ay alwiyaam da ngay yittewoo li nga xam si mooy farata yi la teg rawatina nag ci jëf yi farata yi jëf yi mooy li nga xam si mooy julli mooy priorité kon farata yi mooy tax nga jege sa borom yàlla subhanahu wa taala te tolloo rek nga nekk koo xam si ne day ngay sàmm ay ndigalam bàyyi li nga xam si ne nii mooy ay tereem bu ko defee loolu da lay dimbale ba nga xam ne it yàlla ay tere da nga koy daal di baax bu fekkee yaa nga takkook ay ndigalam kon daal pour ñu jege borom yàlla subhanahu wa taala lii gën a tax yàlla bëgguñu mooy ñu joxe li nga xam si ne nii mooy faratay ginnaaw loolu nag mu ne jaam bi du deñ nag di góorgóorlu ci li nga xam si ne nii mooy naafila yi wa ma yazaalu abdi yataxarrabu ilayya bi nawaafil
xataa uhibbahu ginnaaw farata yi nag nit ki góorgóorlu ci naafila yi xam ngeen jaamu yàlla yi yàlla sant li ci nekk am na naafila julli am na naafila waaye génne azaka am na naafila woor am na naafila kazalika aji màkka am na naafila te muy umra azaka naafila mooy génne sarax koor naafila mooy kooru gàtt ngay comme ay sitta sawal lu mel ni juróom-benn fan yi ñu woor ginnaaw weeru koor weer wa ci topp juróom-benn fan ak yeneen kooru gàtt ngay waaye julli comme ni nga ko xamee yeneen naafila yi nga xam ne nii moom lañ ciy teg avant wala après kon yooyu di ci góorgóorlu day tax nga jege sa borom yàlla subhanahu wa taala yàlla dala daal di bëgg yàlla nag mu ne su ma demee ba bëgg la fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi mu ne maay nekk déggam maanaam noppi muy dégloo yaani li muy déglu yëpp day fekk nag mu neex yàlla loolu liñ naan li mu saf ko kay macc ko xam ñoo ko macc ñoom xam nañ ne jubluwaay bi mooy loolu sa nopp bi doo ci bëgg a déglu lu neqal yàlla waaw lu neex yàlla rek nga ciy déglu parce que lan tuyau bi branché wu na réseau bi connecté na waaw réseau bi comme connecté wu na léegi li yàlla bëgg rek yow moom ngay déglu moo tax mu ne maay nekk dégg-dégg bi nga xam moom lay déggee li yàlla bëgg rek moom ngay déglu wa basarahu allazi yubsiru bihi li muy xool it day fekk mu neex yàlla lu neexul yàlla xool ko ragal yàlla buy dox ba gis lu naqari yàlla rek da ngay gis day feneti duñu ci dagg continuer di xool déedéet day feneti parce que lan conscience bi damiram moo koy tere mu daal di xool feneen waaye kazalika mu ne mooy nekk loxam bi nga xam moom la tàlla maanaa du tàllal loxam di mukk jëme ko ci loo xamante ne nii lu naqari yàlla la bu dee jigéen la du nuyu ku mu war sa nuyu ci góor bu mu war sa jox loxo bu dee góor yi du ko jox jigéen bu mu war ko jox du sàcc du jël lu mu moomul waaye kazalika wa rijluhu llati yamshi biha tànkam bi nga xam moom lay doxee day fekk mu jëm ci lu neex yàlla dem ci béréb yi neex yàlla bu dee bu war a liggéey mu dem liggéey bu dee mi ngi dem ci jàkka yi mi ngi ci béréb yi nga xam ne ci lay dolle ko lu jëm ci wàllu yàlla wala fàggu lu dagan yàlla mu ne bu nit ki toll foofu wa in sa'alani a'taytuhu mu ne kooku su ma laajee su ma ñaanee ma may waaye kazalika lan istaazani la u'izannahu su sàkkoo xettaliku sàkku ndimbal ci man sàkkoo xettaliku ci moom yàlla mu ne ma xettaliku waaw lu mu ragal lu mu tiit bu musloo ci yàlla pour mu musal ko ci loolu rek yàlla musal ko ci waaye bu amee soxla bu tàllee loxoom yàlla nangu ko ngir lan moom mi ngi góorgóorlu sax ci li nga xam mooy farata yi ko yàlla sant di góorgóorlu it ci naafile yi yàlla ko yombalal loolu yàlla nañu ko yàlla yombalal yàlla nañu yàlla war dëgg wër si kan ñu topp ko yàlla nañu yàlla bool si ñi nga xam si ñooy awliyaullah yombal na yàlla nañu ko yàlla def wa axir daawana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh